Ahmadou Bamba kenn la. émission xam sa jàngkat di am ci Kenn la TV talaata bu jot bu 22h jotee ay jàngkat yu kenn naataableetul seeni talent ñu dalal leen ci Kenn la TV ci seen émission xam sa jàngkat moo xam muy sëriñ jaar-jaaru jàmbaar yi ndax kat wax baaxu gaa yu yegg ci yàlla dina sawar lool gaa yi jëm ci yàlla. Bamba di kenn waxam di kenn. Kenn la TV di seen chaîne bi ngeen taamul seen bopp mi ngi noonu mbokk yi seen émission xam sa jàngkat di am ci Kenn la TV talaata bu jot bu 22h jotee ak équipe bu dynamique buy jël émission bi ku ko bëgg a sponsorisé wala nga bëgg a doon partenaire ci émission bii nga xam ne mooy xam sa jàngkat mën nga woote ci 77 557 54 54 77 557 54 54 bu leen ko kenn nettali ak Kenn la TV. Ahmadou Bamba kenn la. Ahmadou Bamba kenn la. Ahmadou Bamba kenn la. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di nuyu mbokki àddina sépp ci nga xamante ni si ñoo ñuy topp fii ci seen télévision Ahmadou Bamba Kenn la TV tey nag ku ne xam na ni jotaay bii ñu ko doon laaj bari na loolu ñuy sant ñi nga xamante ñoo ñuy topp di wax ni émission bi tàmbaliwaat na tey jii xëy na programme magal gi moo ñu xawoon a njat moo tax ñu ciy tuub bu baax di nuyu kilifa diine yi ku ci mel ni Serigne Muntaxal Bachir mi nga xam te ni mooy sunu njiit ci yoonu sëñ Touba di nuyu sëñ Modou Aminta mi nga xam te ni moo fi toog tey nekkal fi maam Cheikh Ibra ñu koy ñaan suñu borom yàggal ko lool moo ngi njabootu Cheikh Ibra gépp noonu la ñuy nuyu suñu wasila suñu Xaadim Fall maam Modou Moussa Fall di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool defal ko wér barkab Cheikh Ibra di nuyu suñu ñaari waajur ki nga xamante ni mooy soxna Xaadim Mbaw mu Serigne Saliou nampatal ñu ci li ak sama baay bu tedd ba nga xam yàlla na yàlla yokki leeram Cheikh Abdou Diaw mu Cheikh Sadbu tey nag ñu am gan gu màgg lool macha allah rabbi ñu gën koo xam ci Serigne Mandiaye Gueye xasida wax dëgg yàlla nag ku ko xool kenn dootu ko présenté àddina ndax sëñ Touba fesal na ko ba noppi macha allah ñu am kontaan bu baax a baax tey bi ñu ko dalalee tey fii ci seen émission xam sa jàngkat muy am chaque mardi en direct fii ci télé diggante Ngéyeen la ak Jaween waaye balaa ñuy wéy rek dañ koy jox kàddu gi di ko nuyu diggante Ngéyeen la ak Jaween waaye balaa ñuy wéy rek dañ koy jox kàddu gi di ko nuyu. aleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñoo ngi dellu ji gannaaw ba ñu waxee auzu billahi min sheytaani rajim wa inni auzuha bika wa dhurriyataha min sheytaani rajim rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu nawir wa qalbi arshida saddid lisaani nawir janaani safi amani wasid barai asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi nuyu waa adduna bépp umma islam bépp di ci jiital Cheikh Seydil Muntaxal Bachir suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ziar tamit Cheikh Modou Moustapha imam ibnu Cheikh Abdoul Khafour di ko ziar bu baax di ko nuyu di nuyu tamit ki fi maam Cheikh Ibrahima Fall di sëriñ Amdi moom sëñ Modou Mbenda suñ borom yàggal ko fi di nuyu maanaam xolofaaw yi ci l'islam bi yëpp ak cheikh yëpp ak jullit yëpp ak képp ku ñuy teewlu rek di nuyu bu baax waa Kennal TV di jaare ci sëriñ Ali Soare di sunu lépp di sunu genn wàll di siyaare sëriñ Buna Jaw di sunu wëllëre moom it di sama gàmmu di sama kalit di ko siyaare bu baax a baax comme ni mu ko waxee rek di siyaare sëñ Mor Thiam mi nga xam ni suñ borom dogal na dañoo daje woon ci oto rek mu dégg Noor Daarini bi rek daal ni moo waral moo sabab yi wallaay sëñ Mor Thiam ku baax sëñ Mor Thiam ku baax moom it ku baax waaw di siyaare ñëpp rek siyaare sëñ Alsane Diouf mi ñu bàyyi fii ci barab bi ñu bàyyi ko léegi ak ñoom suñ fallu tin ak ñoom suñ fallu Fall mboolem ahlu xasaay yi den fa bàyyi yëpp ak mboolem ahlu xasaay yi ci àdduna yëpp ñu leen di siyaare bu baax a baax jërëjëf Serigne Mandiaye Gueye xasida jërëjëf lañ lay wax ndax ku la xool xam ne Sëriñ Tuubaa ngay dund ñu lay ñaanal suñu borom yokk la ci barkeb Cheikh Ibra Fall li nga xam ne ñun moom rek lañ am ñun moom yaakaar naa ni ku ne ràññeet maanaam kenn duñ présenté kenn suñu bopp ndax ñun Cheikh Ibra Fall rek lañ ñor moom rek lañ bëgg ñu ngi lay ñaanal ci kàttanu Cheikh Ibra suñu borom yokk la xam naa kon dañuy daal di jublu ci question yi ndax tey question yi xaw naa takku ndax ki ñu dalal moo ni toll macha allah rabbi ñu bëggoon a xam rek ndax ñu koy laaj ndax avant ngay dikk la ma sama DT bi wax yaay kan bu baax a baax boo ceeg message yu bari ñëw na sama téléphone waaye bëggoon nañ ñu xam kan mooy Serigne Mandiaye Gueye xasida bëggoon nañ ñu xam sëñ Mandiaye xasida fan la cosaanoo ak fan mooy
barrage am maanaam fan la sëñ Mandiaye Gueye Xasida dëkk ak fan la jàngee alxuraan ak fan lay yeewoo saa su xëyee bëgg nañ koo xam daal tey. waaw ñu ngi sant bu baax ci laaj bi am na solo lool. waaw Mandiaye Gueye nag moom mooy taalibe Sëriñ Tuubaa la di ku gëm Sëriñ Tuubaa bëgg ko lool bëgg xasida yi Sëriñ Tuubaa yi lool di bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Potou waaye maa ngi cosaanoo Mbawar moo ci daanaka Potou mooy buntu Mbawar rek suñu way jur ñëwoon fa liggéey indi ko fa ba suñu borom defal ko fa teraanga ba mu mujj fa sax di fa liggéey ba am fa kër ba nekk fa tey waaye Mbawar mooy sunu cosaan. waaw Potou waaw. Potou moom mooy fi ñuy bàyyee wàllu maraîchage yeeg yooyu. dëgg la waaw mos ca sowu Louga la. waaw ndeysaan kon xam naa yaa ngi nuyu waa Louga yëpp ndax. fi mu ne moom yaakaar naa ne. waaw télé bi nga ñëw tey jii. di xuma nekkatul télé murid képp. télé àdduna sépp la àdduna sépp la. noonu it tama am comme noo ko fàttee nuyu xam naa sax dama la koy nuyoo la nga xam te ne si ñoom fi mu toll nii saa weer wi tero dootuñu nekkati si jàmm ndeysaan ndax it tey nit ñi nekk ci weeru mawlut ñu ñaan suñu borom defal ñu si tawfeex ak yokkute weeru gàmmo di nuyu sama xarit nga xam ne si kenn la ci man muy sëñ Moustapha Sy Jamil di sama xarit ma koy ziara di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool barke Cheikhul Khadim kon ba tey dañuy wéy ci question yi mu mel ni fi mu toll nii loolu leer na ndax ku ne xam na Potou moom dëkku murid la ku ne xam na ni ay kilifa rek fa dëkk tey seen doom ñëw fii tey ci Ahmadou Bamba Kenn TV am ne fi la ñëpp bëgg a ñëw fas yéene fee tagg yonent bi wax ay jaar-jaaram loolu nee na nekk na loo xam ne si lu neex jaam ñi la kon dañuy daal di communication yi ñu bëggoon a xam sëñ Mandiaye Gueye Xasida fan la jàngee alxuraan ak fan la tarbiyoo li muy def waaw maa ngi njëkk jàng alxuraan Potou ci koo xam ne dafa ñëwoon di liggéeyal sama baay di jàmbaar lool ab surgaam la woon waaw waaye doon nit ku baax ku nangoo liggéey te ku am lislaam amoon alxuraan nag mënoon ko sama baay ni ko kii daal booy dem ca tool yi day ko yóbbaale muy jàpp sama loxo di ma yóbbu di ma yendal ci taatu garab falaa njëkke dale baax ku ñëw doon wax Pape Sarr xam nga mi ngi dund xam nga bu fekkee mi ngi dund yàlla suñu borom gën ko yàggal waaw bu fekkee jiitu ndax mënta ñàkk yàlla suñu borom fay ko ci barkeb alxuraan waaye daal ci moom jëmm jooju la njëkkee daleb alxuraan léegi bi mu demee ba liggéeyam mat fa mu ñibbi ku ñu wax Baye Moudou Anta Diop yàlla na ko suñu borom dolli leer moom it moo doon imam ratib ba ubbi daara moom daan may jàngal nag alxuraan waaw ba ma fa jógee jàll ndar dem dugg fa nasaraan àggalewaat sama alxuraan foofa ndax milieu bi nga nekk dafa xaw milieu boo xam ne si dafa jar di wax lu set lu nit ñi mën a dégg ndax ku ne xam na jàngal xasaayit jamono ji dafa raar ci biim réew waaye bari na ci gis-gis waaye jàng xasaayit dafa raar loolu nag déggin la laaj xaw ma ndax gars yi dégg nañ maam mu mel ni wax nañ ma yaaykan bu baax a baax macha allah rabbi for nañ si yooyu bay ñu ni tuwaarkal la daa nga def jàngum aw def nga ko ay yées ba mu neex la nga jël jàngum aw nan nga mën a boolee ñaar yooyu noonu nekk ci jàngum aw ba mu yàgg nga teg jàngum aw bi jël jàngum rajas bi lan moo dugg ci jàngum rajas bi maanaam xam nga suñu borom dafa maa boole kilifa goo xam ni muy Cheikh Mouhamadou Moustapha imam yàlla na fi yàgg loolu tuwér ibnu Cheikh Abdou Khafour ibnu Mame Mor Diarra borom saam moom njàng mi daanaka ci dañ cee am ndigal ci moom waaw amoon ci bëgg-bëgg it sunu way jur ya dawlu yàlla suñu borom jéggal leen te yërëm leen mu amoon bëgg lool cim njàng waaye bi suñu borom demee ba suñu at àgg ci war nañoo ànd ak sëñ bi ñëwee sëñ bi ci am njàng lañu kii nga xam ne moom bi mu ñu ko dénkee ci ak tout tànk bi ñu demee ba màgg nekk ñëw ci sëñ bi loolu la ñu joxañ kon nga xam ne ñaari mbir dëppoo na foofu waaw léegi nag maanaam bëri na lu may jàng nga xam ne fu mu teew rek damay rajas waaw damay rajas dem nga ba feneen fu mu teew sax rajas rek damay rajas waaw damay rajas waaw heure Nour daal ni bii ci ab teewaayam la ma dikkale waaw tawfeex la waaw ci ab teewaayam kon jàngum aw bi nga xam ne si moom nga teg kon jàngum rajas mi da bëgg nga mu leer ci boppi àdduna si dañ lay bàyyi xel ñu xam ne ndigal moo ko ci dugal kon mën na ne jàngum rajas mi dafa am mag moo ci roy wala sa eeri bopp nga yor waaw mas mi moom suñ borom daa dogal moom dama cee fent air muy air bi ñu may jàng ni am na ci yeneen air yoo xam tamit
lu toll dem na ba ci ñetti heure yoo xam ni mu ngeeg moom noonu la ma dikkale rek kasaalika noonu la ma dikkale waaw xam naa waaye monsieur su koo dégg fenn moom monsieur su ko dégg fenn waaw amul ci kenn ku mën a jël ndimbal sëriñ mosuma ko roy fenn xam naa ni di nga ci ñëw léegi ci benn heure bi ndax il faut nga jàng ñett yëpp mais il faut nga ñëw ci benn heure bi waaye balaa boobu dañuy dem ci question ba si question bu am importance la ci ñi la bëgg a gis bëgg laa jot ndax bëgg nañ xam ndax def nga clip wala def nga album international pour ñi la bëgg a déglu ñi am dañ lay dégg ci oto yi wala ñu déglu ci rajo yi te xamuñu kan mooy Serigne Mandiaye Gueye Xasida bëgg nañoo xam ndax mos kaa def album waaw album yàlla dogal na mos nañ ko def 2016 lañ ko njëkk a def muy xasida ak nuuru daarayni fi xidmatil xami anil arayni waaw defoon nañ ko ban ca jógee ñu def benn marché Sëñ Abdul Xafoor Mbàkke Ibnu Mamor Jaara mooy caatum borom saam waaw marché boobu def na bañ ko defee son dañ ko mujj defaat clip bi daanaka moom mu ngi doon daw waaw fépp ñu ngi koy doon teg waaw mu mel ni mu mel ni ku la dégg li ngay waxee xam ni mu mel ni nuuru daare ni sa xasida la goo xam ne si daa mel da nga koo àkkimoo mu mel ni sax da nga am taw feexu maanaam yomb na la mën naa ne ci gis-gis ku la gis xam ne na ngay dund xasida ak nuuru daare ni ñu bëggoon a xam ndax xasida boobu moom nga bokk na ci xasida yi nga ñu koy jàng wala xasida googu da ngaa dem ba ci biir mu dikkal la nga koy yëkkati waaw maanaam bokkul ci xasida yi ma njëkk a jàng waaye dañoo dem ba ci biir suñ borom dogal ki nga xam ne day sans wasila comme ni ma la ko waxee sëñ Moussa Imam ñu demoon dëkk boo xam ne sëñ Abdou Hakim moo fa mujj woote ab gorom bi mujj woote ci àdduna muy Touba Médina nga xam da ngay dem Kaffrine dox tuuti àgg Saaña boo àggee Saaña kii maanaam dugg ca dëkk ci suuf si lu toll 2 kilomètres ak genn wàll àgg dëkk bi ñuy wax Touba Médina léegi nag ban fa nekkee ca bis bu njëkk ba sëñ bi woolu ma ñëw mu daa bëggoon wàllu durus boobu ngay def nga am fu ngeen féete am ñoo ca àndal ngeen nekk ca léegi nag ba yàlla dogalee ñu ne fa ba ci ñetteelu fan ba am ku baax ku fa ñëw jaar ci sëñ Bas ni ko jàll ci ñoom Mandiaye ñee mu ñëw yor nuuru dare ni ab sëriñ Daaru Salaam la nekk daal ni sëñ Bas de moo ne ma naa fi jaar nuyu leen doog a jàll man ko yow kay sëñ bi fii nga bokk man ko xas dëggan nga yor nii mu ne ma nuuru dare ni laa yor man ko sëñ bi kii dema ci ñaanal boobu ñu ngi ci yeneen xasida waaw mu ne ma waaw dama ko war a jàng ci guddik tey gi waaye am ab làmp daa di ma ne ko amoo làmp mu ne waaw ma ne waaw nuuru daari ni ab murid war koo jàng tey ab làmp di côté jàng man njëgu làmp di fanaan ci sama poos bu ci fanaanee duma murid ni ko xaar ma fii mu xaar ma dem Saaña ci guddi gi laa topp àll bi dem wuti làmp nga xam ne Sëriñ Tuubaa maanaam Sëriñ Tuubaa mbindam mi li tax may leeral lii maanaam kéemaan gu mbindam mi leeral kéemaan gu mbindam gi kéemaane moo tax may leeral lii dafa li ngay leeral sax tey moom moo jaay leeral sax nag keroog ba ma jógee Saaña wut làmp bu bees chargé ko ñëwaat ba fekkaat ko fi mu toog mun ma sëñ bi yow da ngaa yàgg mun ma ne ko waaw damaa demoon Saaña wuti làmp mu ne ma làmp nga wuti woon ma ne ko waaw ma ne ko am yaa bëgg jàng nu dale ni dafa yéen fa ngeen dal ci biir àll ba amul làmp rek mu tàng ni ma sëñ Tuubaa gis na lii de waaye li ci gën a yéeme 2 fan lañ ci teg xam nga ñeent gor ba jeex ñu ñibbi si Tuubaa ay xaaju guddi la ma sëñ bi woo maa ngi moom ak yàlla rek ci saalu sëñ Abdou Xabar boobu mu toog jublu penku yor nuuru daare ni di ma xaar bi ma ñëwee la ma ko jox ma xool muy nuuru daare ni waaw sëñ moom lu ko wax lii moom waaw léegi nag loolu moo ñu boole ak nuuru daare ni waaw mu mel ni fi doon yow li ngay expliqué man sax yaa ngi may yéegloo ndax fi mu ne ku ne xam na ni li nga mus ci ndigal bokkut ak li nga mus ci ñàkk ndigal bëggoon a xam looy dénk il faut nga lancer message ndax fi nga jaar nii na jànkate mooy ñu ngi ci dëkk bi te jaar ñu fa dañoo xëy rek nekk seen bopp ñu bëggoon a xam mus ndigal ak ñàkk mus ndigal lan mooy différence bi waaw xam nga ndigal moom li bari na luñ ci misaal nee nañ caabi la bu ëppee du ubbi bu yeesee du ubbi dëgg la waaw te nee nañ it ndigal ci fànn gu mu mën a doon muy njàng meek ci wàllu diggante nit ak ki la yilif ak nee nañ genn góor daana dégg mu naan ku ne ci ndigal doo dajeek mbugal waaw te sëñ bi mi ngi koy wax laa tafa'alu shay'an bi xayri ism dëgg la waaw dëgg la macha allah kon bëgg naa ndaw ñi nga xam te ne si ñu ngi jublu njàng mi bëgg koo def métier bëgg nañ ñu bàyyi xel message boobu Serigne Mandiaye Gueye Nour Darayni lancé ñu mel ni bëggoon nañoo xam sa digg ak waa àddina si yëpp ndax am na ñoo mel si neen dañ lay soxla seen programme waaye dafa mel ni jot la téléphone dafa xaw a jafe
ndax moom kenn xamul nag succès bi la wala jikko yi ngeen ji muy dikk léeg-léeg bëggoon nañ daal nga wax ku la bëgg a jot fan lay jaar pour jot la nga xam ne dañ lay bëgg a woo seen programme dafa mel ni ba ci Thiès gi waaye xamuñu sëñ Ma Ndiaye jëmm ji dañ lay gis télé bi wala ñu gis la ci son yeeg ngay jàng waaye bëggoon nañ bu la soxlaa fan la ñuy jaar pour am la waaw maanaam loolu moom dina lu yomb lay doon sax ndax maanaam léegi jotuwaay bi ngay mën a jote nit ci wàllu téléphone moom bu xasee am rek daanaka ngir nga jot nit ki doonte sore yoo ngeen dina yomb waaw kon loolu maanaam kon numéro bi la ñuy jël rek ñu joxe ko suñ ko joxee moom ku nu bëgg a jot rek di ngeen nu jot waaw kon teel moom numéro ba ci kanam tuuti di nga waaw incha allah taala léegi ñu bëggoon a xam xasida ak Nuuru Daani bi nga ko njëkk a jàng nan la def waaw bi nga koy njëkk a jàng bi nga njëkk a jëkkati xasida ak Nuuru Daarayni waaw nu mu la def Nuuru Daarayni de sëñ bu na bi ñu ko njëkkee jàng def na noo xam ne maanaam mënuñu koo wax maanaam lu ñu yëg la rek waaw lu ñu yëg la rek yëg nañ ci loo xam ne moom ñun xam nañ ko sëriñ bi xam na ko ndeysaan waaw yëg nañ ko xam nañ ko sëriñ bi xam na ko waaw xam nañ ni mbindam mi moom daal yéeme na lim naan wajal bi xatti sururan abada li jumlatil amlaaki yaman ubida loolu daa nga ko ci yëg daa nga ko ci yëg waaw kon xam naa da ngay ñëwal ci sa première air bi nga xam te ni moom nga njëkk a yëkkati nga ndax kon xam na tàmbali ni mu méttee ndax tàmbali moom yaakaar man yëngu tur yàlla xam naa ci dara ñu bëggoon a xam sa tàmbali xasida bi ngay njëkk a jàng noonu la def ak noo ko tàmbalee bëggoon nañ daal nga ñamañu ci tuuti ñu xam nga wax ñu ba noppee nag daay doo ko jël air bi nga njëkk a jàng waaw maanaam njàng mi booba tuut tànk lañ sax ñu daan jàngantu ay yenn mag ak ñenn ci waa dëkk bi di ko dégg di ko xam ci ñun booba at yi néew na sax bis amoon na ko faatu woon ci biir dëkk ba ñu koy ñaanal comme gone yi noonu ñu toog noonu fi ñu doon jànge am ku ni Ma Ndiaye mi mën naa jàng ma daal di jóg bëgg daw am ku mu xëcc daal ma yóotu ni ma toogal jàng dama bëggoon daw boobu am naa kersa boobu mosuma téye micro di jàng ma daal di bëgg daw ma daal di ma kaay toogal jàng daal may xëcc ma toog bi ma toogee daal toog rek daal may jox micro bi ma jël waaye keroog micro bi daanaka da doon yëngu rek waaw da doon yëngu rek waaye bi ma gisaatee ca beneen ma téyewaat ko muy gën a taxaw rek ba mujj léegi maanaam yëgatuñ ci loola kon tubaarkàlla macha allah kon xam naa da ngay daal di ñëw ci sa Nuuru Daarayni bi nga xamante ne si moom la ñu bari ci lan la ràññeewee ba tey nag nga ciy ñëwal rek lu gàtt bu ko fi ñu doo di continuer ci waxtaan bi ba tey ñoo leen fàttali nag suñu bokk sponsor yi ñu àndal ci émission bi ku ci mel ni Kenkaare Soirée et Fils nekk fii ci diwaanu Thiès kaay di jaay matériel yu am solo macha allahu rabbi dañu jàppale ci émission bi ak Medina Infotech nekk fii ci diwaanu Thiès ñoom tam di def ay liggéey bu mucc ayib ak ku ci mel ne café Touba Belal di jaay café gu sell macha allah rek ak ku ci mel ne Amdi Moustapha Touba Tet di jaay matériel téléphone iPhone bawut dara macha allah boo dikkee ñu jaale ko ci njëg gu yomb njëg gu ànd ak tawfeex ci yar ak ci teggin kon mu mel ne nga daal di ñëw rek ci Nuuru Daarayni nga jàngal ñu ci lu gàtt rek bu ko fi ñaari mën a wëy ولياب جمع الذي تفرقا بين الخيار كرما والدورقا بيني وبين كل جانب إلى غير رضاك ولتطيب للإله كفاني القادر والمقتدر ما حازه من العناء القدر نفع لغير جهة ما ساء كاف القفاني كل من ساء فرت خير الخلق تفريح يدوم إني له حب وخل وخديم يسر للقدير ما تعسر على سوايا والهدى لفسرا كرمني الكريم والمكرم وقادني بذكري المكرم
واجهني جمال باقي النافي وانخاد للبخام المنافي نسى للبركة المقتدر ولجناب ليس ينو قدر وجل بجاه حياتي صافية لك به مال جور دافية وجل بجاهه حياتي صافية لك به مال جور دافية ay waay fi nga bàyyi gàtt na lool tabarkàlla waaye nag macha allah alof njaare léeb naan li du si nag bi xajul ci li xam naa ne du ñàkk ni incha allahu rabbi bis yi nga xam dañ koy defal jàngkat yi addina sépp muy plateau spécial nga xam ne dañ ko def sa gox defal la ko pëjëm defal la ko sonorisation bu mucc ayib say mbokk teew ñëpp teew ngay te say soppe du ñàkk ni di nga ci bokk ci kattan suñu borom yàlla na yàlla motali kóllëre gi rek waaye ku dégg njàng mi xam ne njàng mi ngay jàng nii amul lenn loo xamante ne si mën nañ ko ci dindi seet na macha allah te mu ngi dugg ci xol alhamdulilah mu mel ni sax yaa ngi yëngal sax sama technicien bi fi waaye nag sant nañ baax a baax a baax a baax yaa ngi wéree gàccaluñu invité wul la naan sëñ bi ki ñu invité ndax des fois mu am waaye nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax ci oyof nga oyof ba ku la gis rek say bañ de jëkk gis kon dañuy wéy ci question yi ba tey bëggoon nañoo xam ban dëkk nga njëkk a jànge waaw maa ngi njëkkee jànge benn dëkk bu ñuy wax kër waaw ca biir àll ba la ca biir àll ba waaw yàgg na lool ak kilifa nga fa doon jàngal waaw dafa am siyaar bu ñu doon defal mag ña fa jiitu ji woon nga xam bëccëg la daan doon bis boobu laa njëkk xalaat laa njëkk génn ci àdduna dem jàngi waaw dëkk bu ñuy wax kër du ma ko fàtte mukk fa nga njëkk a dem daal yëkkati dëkk ba daa gent sax waaye ñu toxu feneen waaye mag ña fan leen seen armée yi mag ña fa jiitu woon ba léegi ñu ngi fa dañ dem di leen fay ñaanal di ko def ab bëccëg léegi nag ñu woowoon ma fa nag ma àndoon nag gars yi dem jàngi tubarkalla waaw tubarkalla keroog bi nga génne sa muy nekk sa première sortie amul lu mu la def bi nga ñëwee di jàng waaw moom kay day maanaam loo gis mu nekk njëlbeen moom da nga ko yëg surtout loo mës a def di nga ko yëg waaye maanaam xasida daa nekk loo xam ni moom boo ci nekkee rek moom sëriñ bi moo lay maanaam moo lay kiiwal boppam rek moo lay wamatal boppam rek waaw ba tax na yenn jafe-jafe yi sax mën nga ko bañ a am waaw waaw ndax ña ngay fekk ji ñoom it lu baax a leen ñor waaw ba tax ñu wolo fa kon ñooñu daanaka du ngeen am benn leen looy kii daal maanaam daal ci ca la ngay yëngu waaw lépp di lu am solo tamit tarkalla kontaan nañ ci tontu bi am na teggin te it ku la dégg xam ne xool ngay waxee waaye daa mel ni jot nañ message pour xam nga xamal ñu ndax xasida ak Nourou Darayni moom bokk na ci xasida yi nga njëkk a yëkkati wala bokk na ci xasida yi nga xam te ne si programme boo dem faaw mënut a ñàkk nga jàng ko ndax ndigal li ñu bëggoon a xam sa diggante ak xasida yi nan la sa diggante xasida yi ba nga xam te ne si yow xasida goo jël ñu ni bii nga gën a man ka ba nga weesu waaw maanaam diggante xasida yi moom mooy li ci nekk mooy maanaam xasida moom sëriñ bi da cee def loo xam ni boo ci sooboo rek maam da nga koy gën di bëgg rek waaw ba tax na xasida goo ci wëlëranteel rek boo koy jàng ndànk moo lay dimbalil boppam danga ko njàng moo xam ni maanaam jërë ngeen jëf bi ñu dellu see seen émission xam sa jàngkat ki leen koy bëtante seen doom seen xarit bu Zikrullah bu Thiès tey nag kenn dalal ku ne xam na ko ci àddina sépp muy Serigne Mandiaye Gueye Nourou Darayni ñu gën ko xam Serigne Mandiaye Gueye xasida mu mel ni dañuy wéy ci question yi ba tey ñu lay sant ndax xam naa ne sonn nga yaa ngi jóge Ndakaaru dikk fii Thiès tey di sàkku si lu la yóbbu ca kanam ñu ngi lay seddal ni da nga ko am ndax fii nga jaar ku fi jaar ak yokkute nga ci am waaye doo ci am ak teelu gannaaw incha allahu rabbi dana nekk waaw wallaay ndeysaan kon ñu bëggoon a xam fan yan méttit nga mës a daj ci njàng mi xam ne dem na ba mu jaral la ngay bëgg a décourager ba mu ne man daal dinaa bu daal xam a bàyyi te mu di dërëm daal ban métit nga ci daj ci xasida yi waaw maanaam métitu ci xasida yi bari na ci yoo xam ni maanaam am na leeral waaw yi ci mën a leeral daal mooy
te suñ borom xam na ni ñaar yooyu yëpp dund nañ ko ci dund nañ ci yuñ ci mën a leeral dund nañ ci yuñ ci mënta leeral waaw ndax tey fi tey mën ngaa nekk ci xasida yi suñ borom dogal nga yor métier comme da ngaa yor métier nekk ci yenn saa sa métier dina la kéwee noo xam ni yenn programme yi ngay bëgg dem yu bëri sax doo ci mën a dem kon loolu bokk na ci li xaw a kii sam njàng waaw yenn saa nga dem ci ab dëkk ànd ak ay nit te boo fay jógee sax daanaka paas ba leen di delloowaat yow yaa ko ci sa poos lay jógee waaw léegi ngir nga bañ ñooña mer yow yaa bu fekkee suñu borom dénk na la ko nga jëlaat ci sa wërsëg jox leen mu mel na sax dañ laa jox waaw boole ceeg sax léeg-léeg nga dégg ci ay kàddu yoon nag ci say mbokki bopp waaw ma ngoog yenn saa nga gis jege ñaara boo xam ni danaan kii daal xam naa ne daa bëgg day am yu muy ñoddi nii day am yu muy ñoddi daal parce que démb la judd fii suñu kanam yenn saa nga gis koo xam naa danaan day ngisal ki day ngisal te ka doon wax day ngisal Sëriñ Tuubaa xam na ne tey jii da ngay jàng muy jooy xaj wallaay kon loolu nga xam ni loolu lu sëriñ bi rafaatale murid yi la ndax yoonam yi ba mu koy sànc lu raw loolu dégg noonu waaw kon lépp lu baax loo gis rek muy man di keneen dund nga ci loo xam ni maanaam am na ci loo xam tax mënoo ko nettali nga xam ne ak njëlbeen tamit moo bindoo noonu waaw kon nag xanaa ñaan ndimbalal sëriñ bi rek waaw yàlla na sëriñ bi dool lee dimbali ñëpp amiin xam naa ni ba tey dañuy daal di des ci question yi ba tey ndax ki nu invité moo ni toll maa ngi koy wax sànq ba léegi maa ngi koy wax gars yi xam naa ñu ngi may bàyyi xel ndax am na koo xam ne moom envoyé nañ question nee na bëggoon naa xam ku la soxla woon ci programme ndax dafa da ngaa am ménagère boo xam ne ci fa lay jaar pour am la wala da ngaa am staff booy liggéeyal wala nga am label boo xam ne moom nga nekkal soo amee looy génne fa nga jëm bëgg na noo xam daal sa li nga fas yéene liggéey bëggoon nañoo xam mu leer ci bopp nit ñi la soxla ci seen programme ak seen i bis ndax nee nañ ma sax du yemoo ci jàng programme képp ko la woo ci këram nii nga pleen neeral ko nii taggal ko yonent bi bëggoon nañoo xam mu leer pour ñu la soxla fan la ñuy jaar maanaam comme label wala kim yooyu demee noonu moom yooyu moom kiiwagul moom waaw waaye daal xam naa ni képp ku yor sunu numéro boo ñu woowee rek bu tombewul ak ñu war a dem feneen moom dinañ waxtaan ba juboo amul ménagère booy jot waaw ménagère moom amu si waaw man sama jëmi bopp ji boo ma jotee rek incha allahu taala fu mu mën a nekk ci Sénégal rek dañ mu fay woo dañ fay dem jàngi ñëwaat kon xam naa numéro bi dañ koy lancé waaw kon numéro bi dañ koy lancé rek joxaale ko gars yi bokk taalibe yi mën cee jot waaw mu nekk 77 683 74 55 waaw boobu mooy orange bi waaw kon ni ku la ci woo rek dina jot waaw ku ma ci woo gars yi ne da nga naka jot de loolu bës bi la wala lan moo demee noonu ba la jëkko yo ngéen ji mooy dikk ba ku la bëgg a jot des fois du la jot déedéet demewul noonu sax xanaa kay la yombul wallaay demewul noonu sax xanaa kay moom mbir dina toll foo xam ni moom ñi nga xam ne dañ lay bëgg jot te yoruñu sa numéro ñooñu pour ñu jot la day xaw a jaar parce que am na duñu wuy numéro bu ñu xamul waaw loolu tax waaw dëgg la kon gan daal numéro boobu mu jox daal waaw mooy sama numéro moom ku ma bëgg jot daa nga ma ci jot bu dee Tigo bi it mooy 76 286 29 55 ba mooy ci WhatsApp bi waaw boobu orange bi mooy WhatsApp kon leer na ci bopp soppe nga xam ne si ñooy bëggee Serigne Mandiaye Guèye Nourou Darayni koo ko ci bëgg rek ak foo ko bëggee rek mën naa dikk bu disponible bu fekkul mu engagé programme mu jàmbur kon ba tey dañuy daal des ci émission bi ñuy wax ni daanaka ñu ngi ci cëppaandaw gi daanaka waaye il faut que nga dikkaat ci jàng mi ndax ku ne xam na ni ganug waxkat boo ko amee loo ko tere la lu diglu rek yàq nga ko kon dañ lay bàyyi nga di yëkkati bu noppee ñu daal di doog a wéy ci question yi am nañ si moo ci topp ñu mën a daal di ñaalante kon da ngay daal di jël sa temps jàng rek incha allah rabbi ñu daal di diglu الله ربي ممطر السماء أحمده الدار إلى فناء الله ربي ممطر السماء أحمده الدار إلى فناء هو الكريم الواهب المنان هو المعين للورى حنان مهيمن المصور الخلاق
افتح لي الأرزاق يا رزاق سهل لنا العسير يسر للمنى من ارفع عنا الفقر رب والعناء قلبي بنور الفهم والإلهام نوّر قني ربي من الملام كليتي طهر من الأدناس قلبي من الأضرار والوسواس حي القيوم وابلي القبول والفتح والسبات والسهولة لطيف هب لي اللطف في الأحوال واجلب لنا باليسر والأموال علم علمني بعلم النافع عني الشقاء وكل مغر دافع يسر لنا المراد بالمال والفتح والتيسير والكمال ولا تزل مكرمنا في طوبى وخيرها كثر لنا الحبوبا وافتح لنا باب الخيور أبدا نغلقا باب الشرور سرمدا ونجنا من شر هذا العام وشر ما فيه وباري عامي وجملا داري عند التوبة وأي الدوري أيا ذا طوبى ونجنا من العدا والعار ومن مكائد العدا والنار ونجنا من شر ما في البرق وشر ما في الرعد أو في الحرق وشر ما في الأرض والسماء وشر ما في البير أو في الماء وشر ما في الأكل أو في الشرب وشر ما في الخصم أو في الحرب وشر ما في العبد أو في سهوي وشر ما في القبر أو في النهو وشر ما في الليل والنهار وشر ما في السر والإجهار نجيتني من مكر أهل المكر فلك مني الدوام شكري هب لي يا وهب في ذا الشهر في سر فوق مطلبي والجهر من علي بارتفاع قدري وكوني عمري كليالي القدر اجعل حسابي برجال البدر ما قد مضى من در آل القدر. waaye sëñ bi déet ah waaye sëñ Mandiaye Guèye la ilaha illallah gars yi daal dañoo làq toog seen ruq di liggéey li ma la mënta xamal dama mooy giñ naa ci sëñ Touba dama ko giñee caaxaan billaahi wallahi tallaahi li ngay jàng day dugg ci xol barki sëñ Touba ndax yaakaar am njàng moom jaaxal Touba yaakaar nag li ma doon tout tànk wallahi azim yàlla dogal na fu ne la may kilifa yow kii mën na doon sama seede wallahi wér na waaye barki sëñ Touba li nga yëkkati day dugg ci xol ba sax mën na la sax def loolu ëpp waaye nga boole ci lu jafe ci jamono ji ci jàngkat muy ak mokkaleef alhamdulilah fi mu ne bëri na jànkatu men si bu noonu dee ci tànn courant ni kamaj ñu ni kamaj te loolu jàngkat war na koy méttu di ko bàyyi xel moment chaque jour war ngay bàyyi xel ni des fois ngeen ci dëkk di jàng courant coupé yaakaar naa dal na sama waaja ba tàyyi ndeysaan waaye moom dimbalu suñu borom ak mokkaleem moo koy dimbali ma koy nuyu au partage sama xarit sama kal si Moustapha Seck toog naa jotaay bu mu ko dalee maa ngi koy nuyu sax au passage noonu comme ni gars yi waxee ndeysaan di ko siyaara bu baax moom day sama mag di sama wëllëre dëgg la ndeysaan daanaka gànjol gee bu fi ñëwee dama gan sama gan lay doon ndeysaan waaw maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit sëñ Moustapha bëggoon na noo xam
bëgg nañoo xam mokkaleef gi noo def ba xasida yi nga maîtriser nii doo ci damm bayit te da ngay génne araf par araf bëgg nañoo xam secret boobu noo def ba am ko ci ndaw ñi lay suivre bëgg mel ni sëñ Mandiaye Gueye Nour Daarayni waaw maam xam nga xasida yi day waxi sëriñ bi te ñim tànn ñu koy yëkkati ñoo ko koy nettalil ay waxam te nit bu waxee ba noppi da nga ko war a waxal li mu wax ndax mooy xasida yi mooy alxuraan ndax alxuraan masque goo ci soppi rek mu indi beneen maanaa dégg nga xasaayit kazalika moom it baat boo soppi mu indi leneen ndax ba daan dégg ci ay nettali ku tedd gi am na ku daan jàng waxee neneen waaye daa génn ko waxewu ma ko noonu de waaw xidmati ramma googu ak ramaga koo ko wax waaw kon indi na ci ay leeral loolu day tegtale ni dañ ko war a waxee ni mu ko waxee waaw ndax mooy bi ata ay kulla xarfin xaq waaw araf bu nekk nga jox ko àqam waaw loolu lañ jàngoon ca daara ja araf bu ne nga jox ko àqam jox ko àqam mooy nga waxee ko fa mu war a génne nga waxee ko noonu dégg nga sawnul lisaani anal xata i maanaam ñoŋal làmmeñ ci njuumte waaw léegi waaw man day xam naa ne est-ce que nga yaakaar du ma la proposé nga boole njàng mi ak ubbi école moom nañ si da nga ciy formé jeune talent yi nga xam ne si dañoo bëgg mel ni yow ndax lii nga leeral nii jot nañ ñu ñuy fanaan ay programme dem fu ne ci àddina si te leeraluñ ko jot na nag jot na nga fexe noo créé benn groupe boo xam ne si nañ ci jàngale mbindum sëriñ bi ak di ci wane jeune talent yi nu ñuy jàng xasida ndax taxawaay bi xam na ne mate na ko te talent baa ngi fi lu mel noonu daanaka sëñ Alassane Diouf maa ngi koy nuyuwaat moom it daanaka groupe saytu maxaarijul xuruuf moom it wàllu woowu fànn kooku da ciy liggéey ba am solo Alassane Diouf daanaka loolu moo ñu boole waaw yàlla dogal ñu gisee woon 2015 ca Louga ma jëkkoon a jàng Nour Daarayni ñu waaye yàlla dogal mu gisewaatun ba suñu borom dogal ñu am ma am ku ko xam mu xam ko koo ko xam ma yàlla dogal ñu amaat jokkoo suñu diggante waaye li jiitu ñuy gisewaat ni am na groupe maxaarijul xuruf boo xam daf ma caa dugaloon léegi nag bis ba ma ci njëkkee tàbbi la ma xamal ni ma yow mii de bokk nga ci ñi war a jàngale waaw su ko defee bari na ci ñoo xam ni kéemaan suñ Tuubaa da cee am koo xam ne ba muy doog a tàmbali njàng mi tooyoon na lool waaye ci par téléphone da nga xam day dugal ay bayit suñ ko liiree génneel ko ci baat sàngam kat nii lañ ko war a waxee waaw léegi bu ëllëgee donc su ko defee mu daat ci yokkoo moom it su ko defee bu ca dellusiwaatee nga gis ni kooku baat ya nam ko doon dammee ma baat yaa ngay taxaw su ko defee nag noonu lañ koy jàppe ba ñaar fukki araf ak juróom-ñett yëpp mu maîtriser ko xam naa faa ma def leen publicité sax xam naa ne dina ma ci amande waaye bëggoon noo xam ku bëggoon tàbbi ci groupe boobu fan ngay jaar ak ndax da ngay fay wala dafa am contact yooyu am pour mën a dugg ci groupe boobu waaw groupe saytu maxaarijul xuruuf boobu moom ku ci bëgg dugg boo jaaree ci man comme numéro yi ma joxe woon waaw daa nga ci mën a bokk waaw incha allah rabbi ci yees ak fépp ku bëgg a bokk di nga bokk bari nañu ci bokk waaw numéro sëñ Alassane nit ku ci jaaree mën nga bokk ndax moom da ci am ñu mu cee dugal ndeysaan waaw jërëjëf muy lu am solo kay jërëjëf Serigne Mandiaye Gueye Nour Daarayni xam naa question yi des nag question yi daw yaram la question yor nañ ci kuñ ko fi laaj rek yàq nga jotaay bi waaye ñu lay ñaan rek nga leeral ñu ko ci buñ ci bu dara xëy na nag sànq laaj nañ la sa biir li nga daj ci mitit nga am nga loo ci wax am ngoo ci bàyyi waaye sa digg ak sëriñ bi ndax borom Tuubaa mas na la dikkal bëggoon nañoo xam ndax am na ñoo xam te ni fi mu ne loolu da leen a jaral lu ne ngir borom Tuubaa wan leen boppam ko loo koo xam ne Sëñ Tuubaa ci saayit nii rek wan na la boppam waaye bëggoon na loo xam pratiquement ndax Sëñ Tuubaa mi nga xam ne si moom ñëpp mas na la dikkal waaw alhamdulilah sëñ bi laaj boobu de diis na lool boobu laaj daal sëñ bi diis na lool ndax day Sëñ Tuubaa day ku mag day lépp li nga ni mooy borom ñëpp loolooy lu weer yàlla de xam na ni mës na maa dikkal ci waxtu guddi ma mel ne lu doxi woon bay dem ci samay xarit di waxtaan bay ñibbi si jub suñ buntu kër ab bayal daa am foofu mu daal di génne ci wetu ndeyjoor gi bokkub kaamil kaale gaa ngi pandang noonu ma daal di siggéet yam ci moom daal ni kii di sëñ bu mag bi mu daal di ma mu daal di ma waaye bi mu ne dënn bi ji dafa for lool waaw ma daal di koy ñëw daal di koy jox sama ñaari loxo daal di këpp sama jibi ci loxo yi mu ñaan daal di dem waaye jataay ba yàggul moom waaw daal di may ñaanal rek daal di dem gisatu bu ko waaw toog naa it nekk Potou nit nekk Louga
gént diggam ak gént sama digg ak sëriñ bi sëñ bi taxaw nii maanaam sëñ bi toog daat may woolu moom ma nga woon ca jataay ba mu woolu ma nit woo la wax la ko. waaw ba ma jógee ba ma xëyee bi loolu ba mu amee ci suba ga man laa jógee foofa Potou dem Louga ba ma demee Louga mu séen ma dema sëñ mënu woon ñàkk ñu gise daal may waatal la gën a ay ne ma sëñ Tuubaa laa gis biig mu lay woolu waaw ku ñuy wax Pape Touré ca Louga ca passage à niveau laa ilaaha illallaah waaw ma ne ko lii de xanaa ab soññi la ci ñun nang nu ñaanal daal waaw ab soññi la ci ñun te lii day tegtal ni ñun kat waruñoo def lu dul baax ndeysaan waruñoo jéem lu dul baax ndeysaan waruñoo xalaat lu dul baax wallaay ndeysaan waaw kon toll na Sëñ Tuubaa du ko ne la dikkal waaw toll na Sëñ Tuubaa wallaay ndeysaan ñu ko ñun xasidaam yi rek lañ am ndeysaan waaw xasidaam yi rek lañ am ndeysaan ndeysaan xasidaam yi da rek lañ am ku dégg ni waxee sax xam ne xol ba tooy na bu yàgg waaye macha allah da lay bàyyi borom Tuubaa mi nga yaakaar doyloo ko mu teg la loxo teel la boppam ba dara bañ a mën ci yow dara na ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké waxee jooloo falam ba rek waaw nungul ñu tey jii ñu doon alkaati bi nga xamante ni si mooy ngar saw tur ñun ñii Kara kon yaakaar naa ni foofu nga nekk nga koy jàng nga leeral ndax ma men si ñu ngi laaj ndax def nga singalu alofal waaw wolofal dinaa maa ngi ciy jàng bëriwul nag waaye maa ngi ciy jàng wolofal bi am na bu ma ci jàngoon mooy marché Sëñ Abdou Xafoor boobu jàngoon naa ko waaw jàngoon nga ko waaw ba léegi yaa ngi koy jàng ci ak sëñ Moustapha Imam ak sëñ Moustapha Imam waaw wax mën nga ci ñamal benn 3 minutes rek ci bu Sëñ Abdou Xafoor boo ci jaar rek waaw incha allah waaw xa ñoo ci Sëñ Abdou paraga lay bismillah bismillahi ma way fi jàmbaari diina Cheikh Abdul Xafoor Mbàkke ma yaatal diine bismillahi ma way fi jàmbaari diine Cheikh Abdul Xafoor Mbàkke ma yaatal diine mooy caan ma semmal taawaya ibnu Sëriñ Saam te moo doonu njàmbaar di gor ci fànn gune Cheikh Abdul Xafoor moo dis gor te rëy fi te nekk jàmbaar lu baax la xam te daan ko jëf daan yokku diine réew mi la daa wër ci Mbàkke rek di yaatal penkoo ki sow Cheikh Abdou moo fa daane ku weddi lii laajal ma Ndar demal ba Gànjool muy tëgg baar ak taare am nañu diine Cheikh Abdul Xafoor moo dem ba jaar caari wey Ndakaaro Cheikh Abdou fu mu mës a teew def fu lu ñëpp waaru Cheikh Abdul Xafoor moo njëkk a feeñal ñaari rakka ya fa Ndar bam sëlmale la wax ni lii dootu far dari ñaari rakka yi day jëm kanam Cheikh Abdou yaa dis gor te yaa bari ay ndam Caatu Mamor Jaara moo njëkk a feeñal ñaari rakka ya fa Ndar bam sëlmale la wax ni lii dootu far dari ñaari rakka yi day jëm kanam Cheikh Abdou yaa dis gor te yaa bari ay ndam poto ki lew naak bayti demal ba Longoor kër kura géej Mbàkke yaa fa wax ak jinne demal Mbawooro nga laajte fa Cheikho def leen nii ñu màggal Caatu Mamor Jaara Baay Cheikh Moustapha Imam jalal Mbawooro nga laajte fa Cheikh Abdul Xafoor dana la wax ba wax la yow kooku du cuune wéyal bat la nga jàll ca yaari baya jama ak saare ca Abdou fa daq seytaane sëñ ci may saak toora nga jàll mbengeen yi dëkk kat Cheikh Abdou fa yaatal diine Caatu Mamor Jaara mas naa ñëw dëkk di wër suñ bay yabal di xal maam Abdou nga war ca kaw fasam wa jaan jëmu jukar ko suñ bay yabal daggu ko far teqale ko dëkk ba yëpp jóg di yooxuy jooro ndekete booba jaan jëmoo dim tuuru ñu wax Cheikh Abdul Xafoor
Cheikh Abdul Xafoor Cheikho def leen nii ñu màggal caatu Mamor Jaara Baye Cheikh Moustapha Imam ñu wax ko Cheikh Abdou mu naa leen toog leen ana daggiti jaan je yéen dajale leen ñu boole daggit ye sëriñ balaal ko ci ay loxoom jaan jëli ñëlit romb ko Cheikh Abdul Xafoor mas nañ ko tàgge ab taalibeem nee woon na leen ruuga demul ñooñu teg di yéem Cheikh Abdul Xafoor ni leen jox leen ma kaasum ndox mu ñaan ca kaas ba jox waaja mu jóg di dox Baye Cheikh Moustapha Imam def nay karaama yu xajul ci mbind ji wax amul sikk te kenn du ko dindi wasal yaa xafaaru bi salaami ala nabiyil Moustapha al imami la ilaha illallah faaw mu ñëwaat waaw loolu moom man maa koy daggu moom fexeel def la tout incha allahu rabbi bu jamono yi jàllee nga def la tout ba ni nga def ba ñëwaat nii def ko man maa lay soññ sax ci kattan suñu borom ndax fi mu toll nii ñu ngi cëppaandoo gi waaye gi ñaa Sëriñ Tuubaa doyul ma ci yow mosuma invité nit naan la doyul ma ci yow alhamdulilah ndeysaan billaay wallaay waaye doyul ma ci yow yàlla xam na ko yàlla rek tax ma kon dañu gën a góorgóorlu wallaay asim doyul ma ci yow wallaay jaw jërëjëf si tey dana ñun tamit doyaluñ de wallaay ndeysaan yàlla nañ ko Sëriñ Tuubaa téyel bu baax Sëriñ Tuubaa waaw léegi moom waaw suñu borom yàlla nañ ko téyel wallaay ca kanam la jëm waaw incha allahu rabbi incha allahu taala ñàkk ni fii Thiès waaw da nga fi saf-saf alhamdulilah xam naa ni Seydou Aline moom mooy borom Thiès wallaay dëgg la kay moom dëgg wér kay ubbil Thiès moom waaw est-ce que waaw kon nag yàlla na la ubbil moom alhamdulilah ndax déglu ubbil ndax moom ko la bëgg ndax ba ngay ñëw rek wallaay lu waaw moom mii de moom wax dëgg yàlla dañoo xam ak mbaaxam dégg ko ndeysaan te gisee gunu maanaam ay jikkoom moo ñu jiitu ci ñun te bu ko neexoon dëgguma la bu ko neexoon wallaay wallaay Achim mu Cheikh bu ko neexoon wallaay fi mu ne man mii di wax ak yow ba man damaa jur yàggagun de waaye am Sëñ Tuubaa loolu moom xam nañ ko walal yàggagun man damaa jur waaye billaahi di def dara woo ma téléphone man dëgg la laaj ma lu may def ak nangam wallaahi loolu mooy sëriñ la ma laaj sax loolu moo dig murit ma koy maîtriser wallaay dëgg la te doon kilifa ci dëkk bi ba doxewu ko waxewu dëgg la dëgg la loolu dëgg la ndigalu sëriñ bi la am nañu ko alhamdulilah xam ne si am nañ ko te doxewul noonu wér na kay jamono ji tool day jamono yi ëpp sa morom doole wallaay moom nag doxewul noonu taalibe rek ci la ko ñëpp xam waaw ñu koy ñaan si borom yokk ko loolu doo nga am solo de kon xam naa dañuy tàbbi ci question réponse yi rek daal di ñaanlante incha allah def rendez-vous incha allah bientôt maa ngi koy dikk sunu mbokki téléspectateurs yi ma ñu ngi topp ci seen Ahmadou Bamba Kenn TV Serigne Mandiaye Guèye mu xad Nour daare ni mii man maa leen ko dikk incha allah dana ñëwaat ndax xam naa ne doylu leen ci kàttan suñu borom bientôt di ngeen ko gisaat fii ci émission bi ca télé ba sax lay doon incha allah rabbi kon ñu ngi leen jox rendez-vous bientôt Bouna Zikroulah ak Serigne Mandiaye Guèye Nour daare ni lu yàggu dara émission bu am si spécial lay doon ci kàttan suñu borom mu indi ay mbokkam indi ñu mu bëgg a indi ñëpp bu ko neexee ñu toog waxtaane ko kon day dem ci question réponse yi ñetti question la question bu ci nekk la ko laaj nga tontu ko ci saasi xam naa ne ku ko mës a laaj nag daanaka dina def problème waaye amul yox-yoxal amul taxaw ñu daay bisimilah ñu tàbbi ci Serigne Mandiaye Guèye loo gën a bëgg Serigne Touba xanaa Serigne Touba Serigne Mandiaye Guèye loolu daal laa gën a bëgg man Serigne Touba nga gën a bëgg wallaahi ndeysaan Serigne Mandiaye Guèye bëgg Serigne Touba nag mooy bëgg yonent bi mooy bëgg yàlla moo ëmb lépp moo ëmb lépp mooy bëgg gaa yu baax yëpp rek saana si dinaa dërë wallaahi bi ci topp mooy Serigne Mandiaye Guèye lan la gën a bañ ci àddinaam li ma gën a bañ ci àdduna daal mooy lu dul noonu rek dul noonu waaw lu dul noonu daal mooy lu jaaduwul daal ndeysaan loo xam ne suñ borom bañ na ko yonent bi bañ ko Sëñ Tuubaa bañ ko gaa yu baax yëpp bañ ko daal bañ naa ko man ndeysaan waaw Serigne Mandiaye Guèye lan moo ko gën a neex ci àddinaam soo xam ne si dëkkal na ko mu kontaan ci ba sant sëriñ bi ba dukkat lan la waaw bis sëñ Modou bi ñaari yëf la bis bi ma sëriñ Moussa Imam joxe Nour Darin bis boobu neex na ci man lool ak bis bi sëñ Modou mu sëñ Abdou Khadir téye sama loxo bii ni ma sa bëgg sëñ Tuubaa de ni ma sa rëddu baaraam yi leeral la ma leere bis boobu du ma ko fàtte mukk ci bis boobu keroog jooy naa jooy yu metti waaw te jooy yëpp yooyu yëpp mbégte la jooy daqal yooyu mbégte la kon xam naa du ma ko fàtte mukk de moom kon lan ngay tàggatoowee ngay wax sa soppe yi nga xam ne si ñu ngi lay xaar fii ci télévision Ahmadou Bamba Kenn TV waaw soppe yi ñu ngi leen di nuyu lu bari di leen siyaare bu baax tamit di leen ñaanal di ñaan émission bi yàlla bu mu nekk suñu mujjub émission yàlla na yàgg lool suñu borom yokk barab bi yokk leen yéen ñu koy teewlu
ci barkeb Xaadim Rasul barkeb xasida yi di siyaare bu baax sama njabootu bopp di samay soxna ak samay mag yi ma bàyyi ak rakk yi ak jigéen yi yëpp ak dëkkandoo yi. say soxna wala samay soxna samay soxna maanaam non dama bëgg laaj foofu ndax sëñ ma Njaay moom borom ñaari galon la wala benn galon la wala ñett ak ñeent ndax géyee dégg naa moom yaa ngi Seex Anta daal yéen a yow Seex Anta keroog laaj bi la ma laaj bëggoon nañoo xam waaw fi mu ne daal moom amagum nañ ci ñaar moom amagum nañ ci laay am nga ci ñaar waaw amagum nañ ci ñaar te pare goo waaw déet na leer pare xam nga kële ni amagum pare goo la pare ga amagum nañ ci kay sëñ bi loolu boo déggee wala war ngaa xam waaw kon jërëjëf ndax xam naa kon émission tay bi kon ñoom ñaar nga koy may waaw tur bi seen tur soxna Awa ak soxna Anta laa ilaaha illallaah moom de tur bi sax dafa tawakkal la soxna Awa soxna Anta kon dégg ngeen tey sëñ Mandiaye Guèye Nour daay nee na am na ñaar ñu baax ñu ko doy sëkk te nee na xam naa ne fa la fa seen a yem man loolu tamay wax dégg nga jërë ngeen jëf kon xam naa sëñ Mandiaye kontaan nañ bu baax a baax ci dal gi ak teggini ak oyof gi te nga doon ku dis gann ci biir xam nañ ko ci yow te it kontaan nañ ndax ñun moom gaaw ñoo dugg nit waaye wallaay asim dañoo mel ko ba ko yoon day ak bàyyi te it di nga xam ne duggante nañ te di nga xam ne bëgg naa la te di nga xam ne sopp naa la gis ci yéen it wallaay incha allah rabbi am nañ cofeel gu mat sëkk ñun ndeysaan waaw ngir dañoo bokk tamit luñ mënta séddoo dëgg la ak fekk fi ak wayaf ak bu baax ak yaatu dëgg la ndeysaan ak yaatal dëgg la day feeñ ci biir wax ji dëgg la ndeysaan loolu bu baaxul mënu ko dëgg la ndeysaan waaw ndax lu gàtt dégg nañ wolof tuuti wallaay ndeysaan ndax fi mu ne nit day def lu ndaw fekk na loolu moo ko nar a wari àddina dëgg la kay fi mu ne billaahi du sa toogaay waaye ñi fi jaar ñëpp dañ may woo di ma soññ ngir bëgg dikkaat kon loolu nga xam Sëñ Tuubaa tamit ñun nekkul suñu man nekkul suñu matériel nekkul suñu liggéey Sëñ Tuubaa ci kattanam moo def loolu si ñun loolu fekk nañ ko fi de moom jeex na tàkk yëg nañ ko fi it te it fi mu ne lii nga def nañ dox gi ñaan Sëñ Tuubaa yi da nga ci am yokkute go men si dana la jaaxal loolu te ñu la ko ñaanal di ñaan na nga gën a daj àddina képp dem bay dem Europe ak fu ne di àddina sépp fi ko xas de Sëñ Tuubaa ndax mate nga ko te mën nga daw bàkk Sëñ Tuubaa kon mbokk yi kii ndaloon mu ngoog mooy Serigne Mandiaye Guèye Nour Daarayni di wax ne ku ko soxla rek ku oyof la ku am taalibe la te am murit la alal da ko bëgg doomu aadama moom nee na doxul ci ménagère ak yooyu te ku ne xam na turam ci àddina sépp may ñaan nag kilifa yi ne ci àddina sépp ñu jàppale ko dalal ko dooleel ko ndax ku bëgg xasida la ku bëgg Sëñ Tuubaa la kon xam naa damay nañ jox dig daje rek ndax émission tay bi nag kon maa ngi koy may soxna Awa ak soxna Anta mi nga xam ne si ñooy ay soxnaam kontaan nañu bu baax di jox rendez-vous incha allah rabbi mardi ak beneen daanaan ci kattan suñu borom fii ci Canal TV seen émission xam sa jàngkat jërë ngeen jëf Serigne Mandiaye kontaan nañ macha allah jërëjëf kontaan nañ baax a baax jërëjëf